waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. nangu ñaan fooy toll na amiin imaam yi xutba بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء amiin واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام amiin كان عليكم رقيبا amiin يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء amiin واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء amiin واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا amiin الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسر مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير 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 بين حق مقدران وشاف دارسان ما أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير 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 بين شاف دارسان وفاطمة مقدران بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير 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 بين فاطمة مقدران وشاف دارسان وإن أبشار تنزل الملائكة وروح بها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر نشهدكم يا ملائكة النهار ومن حضر هنا من جماعة المسلمين بأننا قد أعلنا النكاح بين فاطمة ضلال وشيخ جانسان بصداق قدره 11,000 فرنك إبريقي وبإذن وليهما وشهود معينين فإمساك بمعروف فإمساك بمعروف فإمساك بمعروف نشهدكم يا ملائكة النهار ومن حضر هنا من جماعة المسلمين بأننا قد أعلنا النكاح بين الشيخ جانسين وفاطمة ضلال بصداق قدره 11,000 فرنك إبريقي وبإذن وليهما وبشهود معينين فإمساك بمعروف فإمساك بمعروف فإمساك بمعروف نشهدكم يا ملائكة النهار ومن حضر هنا من جماعة المسلمين فإنا قد أعلنا النكاح بين فاطمة ضلال وشيخ جانسين وصداق وبإذن وليهما وبشهود معينين فإمساك بمعروف فإمساك بمعروف فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان جمع الله شملهما وأطاب في نسلهما جمع الله شملهما وأطاب في نسلهما جمع الله شملهما وأطاب في نسلهما وبارك لهما وعليهما ali tekki place xam na la te kooku soo dee ci waali ku ne dana ko mën dégg kooku mooy Umaroo moom la ñu jox kàddu gi mu sànni ci ñaari kàddu Umaroo kàddu ko asalaamaaleykum mbooloo mi asalaamaaleykum kilifa yi fi teew kàddu yi du gudd président ñu ngi lay nuyu
di la siyaare di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal mucc ak wér Amadou Gueye fif ci jërëjëf ñu fi teew lépp ba leen bëggee lim jotaay bi du ko may waaye dafa am lu ñu ñàkk muy ay kàddu seede si diggante président Wade mi toog xaritam bii muy naan si dara tey di Cheikh Ahmed Tidiane lii ñu seede nag lu ñu suuf rek may la ndax ramage yi dinaa itaay du wax naa lu waay wax ci li ngay dund boo dee di ko wax Cheikh Tidiane xale la boo xam ne tey bu président defee déplacement def arrangement ànd ak une forte délégation maa ngi seen sama nijaay Alaaji Youssou Dieng maa ngi seen sama papa Alaaji Toumane Ndiaye sama papa Alaaji Maodo Mbaye tubaarkalla kenn deful délégation xale bu président waa yëpp def une forte délégation am na ko seen Fallou Mbacke sama papa sama sëriñ ñu ngi ci teew ñëpp teew di ko boole président daa fi am ñëwee ba sa kër bi wax diggante bi ñu nekk ak bi ñu dëkk ak bi ñu yëngu matu ñëpp waxtu 15 heures de temps matu kon bu àggee ay nawam def délégation def dérangement ñëw am na mbooloo ñu ñëw di ko indi te di ko yoree mooy di ko yitteel bi nga xam ne moom lañ gis ci rek ji ñi naan jamono Cheikh Ahmed Tidiane kon nag ñu koy ñaanal sëriñ bi barkeel yàlla bàyyi ko soxnaam may leen njaboot bu barkeel may leen njaboot bu góor ak bu jigéen ñëpp ay jullit te ñu yoon siraatal mustaqiim yàlla mën na ko yàlla def président defee na war nit ki leen di béy nit ku ko maase du ko yaasa du ko kuréel nit ku mel ne nit njariñ jërëjëf nit njariñ lii nga war a sëy nit mooy pour ay dalal leen bu ñu xewlee nga teeral leen ñoo ngi gërëm suuf bu baax a baax président nee na ñoo ngi gërëm ñu may soxla ñi nga xam ne ñoo indi seen doom jébbal ko ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane président waa ne amuñu seen fay ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh léegi nag lu may waay mu dugg ci biir kër gi xool suñu soxna su paree nag mu dem fa nga xam ne macha allah mooy jëkkër ga jëlal sa fa. waaw yaay booy. yaa booy da ngeen mën a xale bi ah. nañ ko biram mu yaatu
yaa dégg yaa baax ba yaa ko saxatula yaa dégg yaa baax ba yaa ko saxatula waaye naa leen ku nekkee bay baax na foofu de muuma wala oto bi moo avance non non nii oto bi moo avance o bii day avance moom mu ñëw moo ki déggu la de ki fa nga amu ko de Tuman jangan apa teman ini boleh deh mas boy teman ya teman nah Benjong chưa chết anh rồi đây bác Délégué Ngok délégué Ngok xeex duro xeex kii ray nañ ko de ubbil vitre bi ubbil ay ubbil